ñu ngi leen ñaan nga abonné wala nga seetaan vidéo bi te bës cloche bi dugal vidéo nga mën di jot notification yi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يزل عليا ولم يزل في علاه سنيا. إذا عملته وجدته مليا، وإن عاهدته وجدته وفيا. أحمده سبحانه وتعالى حمدا ذكيا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة يجعل لنا بها في الجنة قصرا عليا. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، وصلى الله وسلم وبارك على حبيبه ومصطفاه محمد وآله وأصحابه الطيبين الطاهرين الغر الميامين. ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته. mbokki jullit yi ngi sant yàlla mi nga xam ne masul dañ di kawe, yàlla mi nga xam ne masul dañ di mën a muñ, yàlla mi yàkkamtiwul dara, yàlla mi nga xam ne masul dañ di matal wëllëre. waaw, kenn fasul wëllëre ak yàlla, yàlla fecc ko. ñu ngi sant yàlla moomu di tudd sellam, di ko sant itam ak cant gu sell, di seede di dëggal ne Sayyiduna Muhammad yonentam la te jaamam la. ñu julli ci moom, di julli ci ay saxaabaam. mu mel ni mbokk yi te dañu bëgg a waxtaane mais jullit amul lu dul diine. diine mooy alalam, te itam yàlla mayul nit lu ëpp mu may ko diine ju toll ni diine lislaam. diine yi bari nanu, waaye diine bi yàlla nangu ñu jaamoo ko ca moo di diine lislaam. nasaraan yi am nañu diine, yahud yi am nañu diine, soo demee Inde fekk fa diine Bouddha, animiste yi am na lu ñu gëm, waaye diine yooyu yëpp boo ci jaamoo yàlla, yàlla du ko nangu. yàlla benn diine rekk la compté, te moo di diine lislaam. moo tax borom bi subhanahu wa taala wax na ci suratu Ali Imran ci aaya fukkeel baak juróom-ñeent ne inna diina inda allahi al-islaam wa ma ixtalafa alladina utul kitaaba illa min ba'di ma jaa'ahum al-ilmu baghyan baynahum wa man yakfur bi ayaati allahi fa inna allaha sari'u al-hisaab. yàlla nee na wéer na ni ki diine dëgg-dëgg, nee na moo di diine bi ñuy wax lislaam. nee na itam diine yi fi jiitu woon
moo xam diine nasaraan bi la wala diine yahud bi nangu woon ne ni lislaam rekk ay diine lu jëkk dikkug sayyiduna Muhammad ndax yonent yépp annoncé neen turam wax ne li mu yor a gën te lañu doon junju ne loolu la yor moo di lislaam moo tax yahud yi nangu ko nasaraan yi nangu ko waaye bi yonent bi ñëwee nag nekkul seen deret ñu bañ mu mel ni kon bañ nañu lislaam ngir racisme waaye bañ nañ ko itam ngir mën a protéger seeni intérêt personnel ba tax na kon yow jaam bi su la yàlla mayee nga dugg ci diine jooju nga xam ne mooy diine ji gën te moo di diine lislaam war nañu la encourager ci nga xam ne am nga responsabilité bu rëy sa digganteeg sa boroom dara xajatu fa war nga góorgóorlu bis bu ne nga yokk ci sa wàllu boroom ba jege ko moo tax ñu nekkoon relation nit ki digganteem ak boroomam dara jaaru fa waaw ndax yonent yi dañu jàngale rekk waaye jàppuñu ci loxo kenn yóbbu ci yàlla dañ ne yàlla nga nele yoon waa ngi nii soo wàccul yoon wi da nga àgg ci yàlla ndax yàlla nga nele jeex na yow nit ki nag yaay def effort pour mën a yegg ci sa borom moo tax ab yonent mësta yenu kenn yóbbu ko ci yàlla ab sëriñ mësta yenu kenn yóbbu ko ci yàlla nit ki mooy góorgóorlu ba yegg ci boromam moo tax yuakkidu al-islaam أن العلاقة بين الإنسان وخالقه علاقة مباشرة فحينما يتوجه بالعبادة لخالقه فإنه يفعل ذلك مباشرة دون وساطة ñu ne l'islam mu ngi feddali ne relation bi dox diggante nit ak yàlla mi ko bind nee na relation boobu nee na relation directe la nee na amul benn intermédiaire bu fa war a dox loolu tax borom bi subhanahu wa taala ci suratul baqara ayat téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-benn yàlla nee na wa ida sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i ida da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun yàlla nee na yonent bi bu fekkente ni jullit ñi taxaw nan la di la laaj nan la nu ñuy def ba yegg ci yàlla na nga leen wax ne leen soriwuma leen biñ ma wooyee sax ma dégg ko kon nag nanu góorgóorlu rekk fexe ba obstacle yi ci yoon yi ñu dindi ko te moo di góorgóorlu di yokk seen mbagg ci jëf lu baax di moytandiku moy yi ak bakkaar yi ndax kat jullit bi mooy ki ñor yàlla yéeféer bi moom yàlla faalewu ko bëgg-bëggu yàlla mooy jullit bi itam bëgg-bëggam moo di yàlla ma foog ne ñaar bu ñu jógee ku ne di wut sa moroom defe naa ne ku ne la nga fas bu dëggoo daje ba dana yomb ba tax na kon jullit bi soo ko dee xool jege yàlla moo ko gën a yomb jege seytaane ba tax na seytaane nag saa bu nit ki jógee pour jéem a jege boroomam dana taxaw pour fakkastal ko dana ko mébétloo dana ko xemmeemloo àdduna waaw
su ko defee nag du ñàkk sax léeg-léeg nga tarxiis ba ndërmeelu waaye du tee rek nga jógaat jéem a teguwaat ci yoon wi parce que yàlla xam na ni doomu aadama bi mënut a jub à 100%. waaw ndax ni yàlla mooñee doomu aadama moo tax waaye nag yàlla bëgg na boo tarxiisee itam ba daanu ba nërmeelu boo jógaatee bul topp seytaane ne yàqule naa déedéet teguwaatal ci yoon yi rek ni fokk ma yegg waaw su ko defee itam jaaxle bu mu tax mukk nga foog ni mbindeef ni yow mën na laa lor jaaxle bu mu tax itam nga foog ni mbindeef ni yow mën na laa jariñ waaw gis nga lor ak njariñ ci yàlla lay jóge waaw kenn mënta lor kenn mënta jariñ kenn waaw boo demee ci suratu Lan'am aaya fukk ak juróom-ñaar ak aaya fukk ak juróom-ñett borom bi subhanahu wa taala mu ngi wax ni wa in yamsaska allahu bi durrin fala kashifa lah illa huwa wa in yamsaska bi xayrin fa huwa ala kulli shay'in qadir wa huwa alqahiru fawqa ibadihi wa huwa alhakimu alxabir yàlla nee na su ma la tegee nattu yow jullit bi moo xam feebar la wala ñàkk la amul kenn ku ko mën a teggi nee na itam su ma la baaxee taraanga amul kenn ku ko mën a yàq waaw kon yàlla ku fi seddu moo la sedd waaw ku amul dara itam moo la xañ loolu machi am la coobareem la ñi nga yoree xaalis ci sa poche waaw ku la neex nga may ku la neex nga bañ a may noonu itam la yàlla yoree alalam ku ko neex jox ku ko neex xañ waaye nag bu yàlla dafa wuuteeg bu nit bu yàlla dafa wuutee ak bu nit ndax koom-koomu yàlla xinal mutlaq la koom-koom bu dajale lépp parce que nit ak la ca poosam yàlla moom waaw waaye yàlla nag ak la mu moom yàlla rek kenn bokkul moo tax ñu ne mu ne moom yàlla wa huwa alqaahiru fawqa ibaadihi moom yàlla moo not jaamam yi moo leen ëpp doole waaw wante nag moom yàlla am na ñaari tur xakim la moo di ne du def lu mu xamul lu mu def rek am na lu tax waaw su reyee am na lu tax mu rey waaw loo gis rek bu kër jékki-jékkee daanu am na lu tax mu daanu xikma ba yàlla xam na ko lu xew rek lu yàlla dogal rek yàlla xam na la tax mu dogal ko moo di xakim nit nag mën naa def te la mu def du xamul lu tax mu def ko def na ko rek waaye xamu ko waaye yàlla lu mu def rek xam na ko mu mel ni xeet yi fi jiitu woon gëmoon nañu ay awhaam ak i xuraafaat mu ngi ay caaxaan yoo xam ne gëmoon nañ ko ba dem ba foog ne am na yeneen pouvoir yeneen i kattan yu dul kattanu yàlla yoo xam ne mën nañu lor mën nañu jariñ loolu taxoon na bu ñu jaaxlee daw dem ci xërëmkat wala ñu daw dem ci gisaanekat wala boroomi petaaw pour mu leen di firil xew-xewi jamono yi wante bu ñu xamoon ne ba foog ne am na yeneen pouvoir yeneen i kattan yu dul kattanu yàlla yoo xam ne mën nañu lor mën nañu jariñ loolu taxoon na bu ñu jaaxlee daw dem ci xërëmkat wala ñu daw dem ci gisaanekat wala boroomi petaaw pour mu leen di firil xew-xewi jamono yi
wante bu ñu xamoon ne lii xew ci jamono li jot a xew yàlla rekk a xam na mu xewee ak la waral xew-xew ba la xewagul yàlla rekk a ko xam yàlla rekk moom moo ko xam loolu taxoon na léeg-léeg ñu gis garab bu yàgg te rëy ñu gëm ne garab bi am na ruux gu fi nekk ñu mujj sàkket garab ga di fa tuur soow tuddee ko am tuur di fa jaamu yàlla joo xamante ni ñoo ko tuddee yàlla ñoom waaye dara nekku fa garabu kese la rekk ñu dem caa dem ba buñ fa taxawee ñaan soxla yàlla nangu ko buñ fa taxawee ñaanal ko feebar yàlla wéral ko lu tax ndax yàlla leen di jay xam nga dafa am lu ñuy tuddee istidraaj yàlla léeg-léeg muy jay ñi ko weddi sa nastadrijuhum min xaysu la yaalamuun sa nastadrijuhum min xaysu la yaalamuun gis nga dañu wax ne ab yonent karaama lay am ab yonent mucjiza lay am mucjiza mooy kéemtaan bi gën a rëy xarbaax bi gën a rëy mooy mucjiza xarbaax ba ca topp moom la ñuy tuddee karaama kooku ab waliyu moo koy am koo xam ne du yonent waaye nag bokk na ca ña féeteeg yàlla kooku karaama lay am mooy ñaareelu xarbaax bi ñetteelu xarbaax ñu ngi koy tuddee irhas kooku nit simple dana ko am nit koo xamante ni sax tabarkàlla léeg-léeg mu jàdd bu metti waaw léeg-léeg tabarkàlla jubul daal mën na bañ a jub waaye am irhas nit simple mën na ko am bu dee istidraaj nag moo di xam-xam luxuskat yi animiste yi waaw jaamukatu xërëm yi magie yi ñuy tabarkàlla def luxus yooyu yëpp ci istidraaj la dugg yàlla leen koy jayee luñ ca def rekk yàlla nangu ko waaye innama numli lahum li yazdaadu isma yàlla koy def di leen ca jay pour ñu gën caa dugg bu ëllëgee seeni duma gën a metti moo tax garab yooyu ñu daan gëm di ci tuuru yàlla dana leen ca jay bu leen duggul waaw su yàlla namul ci ñoom ñu wàññeeku dana leen ca jay ba ñu gëm ko nag loolu xewoon na bu njëkk am na ci ñu gëmoon ay grotte mu di ay xunt yoo xam ne dañu gëmoon ne am na ruux yu fa nekk yoo xam ne am nañu doole mën nañoo wéral ko feebar te itam mën nañoo lor mën nañoo jariñ am na ñu nga xam ne gëmoon nañu ay dex ne dex yooyu am nañu arwaax yoo xamante ni arwaax qawiya la yoo xamante ni mën nañoo jariñ mën nañoo lor soo demee Égypte amoon na fa ndax gëmoon nañ ne seen niil bi mën na leen may nawet bu neex looloo tax at mu ne ñu reyal ko jànq bu rafet pour mu jox leen nawet bu neex am na ñu gëmoon ay xeer di ko jaamu foog ne xeer yooyu am nañ pouvoir loolu si woon na lool ci àdduna bi te itam boo demee dëkk bu mel ni Makka tey fële Kaaba ga ne lu tolloog 300 yàlla amoon na fa ay doji kese lañu waaw ay mag ñu weex furr ak bijaaw laq juróom benn fukki at jëm kaw ñoo fa daan sukk di jooy di wax xeer yooyu seen soxla waaw mu mel ni ngëm kenn du ko tiitaroo ndax nit mën na gëm sax lu gëmuwul mu dem ba joxe ca bakkanam ñàkk ca alalam te la mu gëmuwul amul solo du dara sax waaw bërki démb rek am na lu xew waaw ay nit ñoo xam ne seen sëriñ ba leen jiite ci wàllu diine nasaraan daf leen gëmloo ne adduna bi léegi mu tukki
lu tolloog 4 téeméeri nit mu dajale leen ci benn église ñu taal seen bopp dee. waaw nit ku baax soo xaroo sax dugg safara, rawatina ñoom seen xaru boobu. léegi ñoom dee neen ci ñàkk xam-xam. la yàlla waxoon ne Firawna sànk na aw nitam, waaye waa jooju itam sànk na aw nitam, ndax xam naa ne la ñuy fekki mooy gën a metti bi ñu fi bàyyi. mu mel ni kon boo dee gëm yàlla nga gëm rekk, waaw lu jar a gëm, ndax nit gëm na lu dul dara ànd ak loola sànku. mu mel ni yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne ñàkkul ne am na benn ci àdduna bi, waaye lislaam raxas na fi lu bari. am na ñu gëm ay jinne. waaw boo demee ci suuratul jinni yàllaa ngi nettali ne jinne yi nee neen am na ñu leen gëm ci nit ñi di leen jaamu. wa innahu kaana rijalun min al insi yacuuduuna bi rijalin min al jinni fa zaaduuhum rahaqa. mu mel ni kon fa ictiqaadu al insaani bi wujudi al quwa al qaadira ala jalbi al nafci wa dafci al darar kaana sababan fi cibaadati hadihi al quwa ala ixtilaafi suwariha wa ashkaaliha al amru alladi addaa ila tacaddudi al aaliha bayna al qabaa'ili wa shucuub. mu mel ni kon loolu taxoon na yàlla yi bari. kii yàllaam safara la, kii yàllaam benn xuntu la, kii yàllaam garab la, kii yàllaam dex la ndox, kii yàllaam doj la. loolu taxoon yàlla yi bari. waaw coono boobu nga xamante ni nit nekke woon na ko ci kaw suuf, lu ne mu gëm ko. yàlla nee na ñu ci bari dañu foogoon ne xërëm yooyu sax naam jàppe woon nañ leen yàlla, wante am na ci ñoo xam ne ñoom dañ ne woon xërëm yooyu intermédiaire lañu bu dox seen digganteek yàlla pour ñu gën a mën a jege yàlla. moo tax boo demee ci suratu Zumur ca ñetteelu aaya ba ca la ko yàlla di waxee ne ñoom de daan nañu wax ne ma na'buduhum illa li yuqarribuuna ila allahi zulfa inna allaha yaxkumu baynahum fi ma hum fihi yaxtalifuun inna allaha la yahdi man huwa kaadibun kaffar. mu mel ni kon yow jullit bi bul nangu mukk doxale kenn sa digganteeg sa borom. bu dee yonent bi la na nekk sëriñ bu lay jàngal rek, waaw wan la yoon yi ba nga xam ko nga tegu ca dem. su ko defee nag nga ormal ko, waaye cofeel gi nga am ci sa borom ak warma bi nga am ci sa borom na ëpp bi nga am ci sa sëriñ, wala na ëpp bi nga am ci sa yonent, ndax ñoom jaam lañu comme yow. mu mel nii seetlu nañu ne valeuru doomu aadama ëpp na mu nekk fii ci kaw suuf di jaamu mbindeef ni moom, ndax bu fekkonte ne kaw suuf sañ nañu fee jaamu keneen ku dul yàlla nit lay doon, ndax lu fi toll ni nit ci valeur amul. waaw ndax li fi toll ni nit ci valeur amul. nit moom mooy sangu monde bi, mooy sangu nekkateef bi. kon nag nit kooku ak li ko yàlla defal ci ay valeur yépp, bu dee sukk ci taatu garab di jaamu garab googu, di toroxlu ci wetam, wala mu sukk ci taatu dégg nga mam aw doj di ko sujootal di toroxlu ci moom, wala mu sukk dégg nga ci tefesu dégg nga dex di ko sujootal, yooyu yëpp réere maanaam nit ku réere boppam moo koy def, waaye nit ku xam boppam du ko def. ba tax na kon li ñu génnee ci lëndëm yooyu indi ñu ci leer gu ñu xamee suñu bopp moo di diine ji di diine lislaam. moo tax yàlla ne diine ji ñu may jaamoo moo di diine lislaam. moo tax fal insaanu gaayatul wujud
wala yanbaghi min qablu aw min ba'du an yakuna abdan li ghayrillah. kon gis nañ ne nit moom la ñu war a jaamu waaye warta jaamu leneen. bu doon ne sañ nañoo jaamu keneen ku dul yàlla, waaye nag ak jaamu yàlla rek moom moo ko yeyoo. mu mel nii yonent yàlla Moussa am na lu mu dénkoon juif yi te moo di ne ñu sax ci dëgg gi mu leen bàyyee nag moo di tawraat. waaye ñoom yahud yi te moo di juif yi dem nañu ba topp seen bànneexu bakkan, seet la leen arrangé wul ci téere ba ñu soppi ko ba mu dëppook seen bànneexu bakkan, dëppook seeni bëgg-bëgg. ca la ñu dem ba yow mi bëgg attewu ci tawreet duñ la yebal ci tawreet waaye dañ lay yebal ci kilifay yahud yi pour ñu atte la. te kat dañ lay gëmloo ne ñoom lu ñu la wax rekk dëgg la, seen kàddu kenn du ko weddi. waaw, ndax annahum maasumun wa anna aqwalahum sadiratun an illah wa anna maxaafatahum hiya maxaafatullah. dañ lay gëmloo ne la kilifa yahud ñooyu ñu ñu ñoŋal lanu. waaw, duñu fen mukk, duñu mooy mukk, duñu jàdd mukk, lu ñu def rek noonu la. seeni wax itam mu nga jóge ci yàlla directement, te itam ragal leen ak ormal leen mooy ragal yàlla. moo tax li gënoon a siiw ci seen wax mooy dañ daan wax ne wa yalzamu almumin an yactabira aqwal alxaaxaamaat kalsharia li anna aqwalahum hiya qawlullahi taala. dañ la daan wax ne yow mi gëm yonent yàlla Moussa na nga jàpp ne dégg nga fóore yahud yi nee na ñoom seeni wax loi la, ndax ñoom ñoo représenté sharia tawret. kon nag seen kàddu kenn du ko weddi. looloo tax sax buñ la waxee ne la sa loxo ndeyjoor mooy sa loxo càmmoñ dangaa war a wax waaw, donte xam nga ne sax sa loxo ndeyjoor du sa loxo càmmoñ, danga war a wax waaw, waroo wax déedéet. looloo taxoon ñu rëy, looloo taxoon ñu fuuy, looloo taxoon itam ñu waru, ndax dafa dem ba ñi leen gëm ñëpp gëm leen ci loolu. lu ñu def rek ñu ne dëgg la, noonu la kay. looloo tax ñu dem ba jël seen diine def ko mu di commerce. ñu daal di njar seen téere boobu di tawreet, la ca yàlla waxoon yépp te arrangé wul seen bakkan ñu dindi ko. ñu mujj nag ñoom ci seen bopp yàq seen diine ba seen diine amatul benn valeur, seen diine nekk diine bakkan. ñoom la yàlla di xas ci suratu. moo tax yàlla di leen xas ci suratul maïda ci ay yooyu ma fi lim, ay 78 79 80 81. borom bi subhanahu wa taala ne lu'ina alladina kafaru min bani israila ala lisani dawuda wa isa bni maryam dalika bima asaw wa kanu yactadun kanu la yatanahawna an munkarin faaluhu labisa ma kanu yafaalun tara kathiran minhum yatawallawna alladina kafaru labisa ma qaddamat lahum anfusuhum an sakhita allahu alayhim wa fi alcadabi hum khalidun ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي وما أنزل إليه ما اتخذوهم أولياء ولكن كثيرا منهم فاسقون. يالا ربنا kilifa yooyu nga xam ni waru nañu ba nekk ci kufr di ay yéeféer yu sotti ci banu Israël, yàlla rëbb na leen ci làmmiñu yonent yàlla Daawud ak Isa ibnu Maryam.
ndax dañu nekk ci ak mooy yàlla nekk ci jalgati ngir rek topp seen bakkan. demoon nañ ba daaw yu ñu tere lu bon ci seen pénc. waaw lu société bi nekkee ci ak mbon seen yoon nekku ci. ñoom daal comme seen poos a ngi diis seen mbir a ngi baax daal baax na waaye ji mu ñoo toppatoo intérêt l'islam ci pénc mi. waaw ndax nit ñaa ngi jàng wala jànguñu seen yoon nekku ci. ndax dëkk bi njaboot gaa ngi dëkke lu baax wala nekk ñu ci lu baax seen yoon nekku ci. ñoom daal comme ñu ngi ci kër gi rek faale wu ñu ci naaj wi. comme ñoom daal tabarakallahu seeni mbir a ngi baax daal gisuñu benn musiba gisuñu benn balaa daal tabarakallah. fekk nag responsabilité nitu diine ëpp na foofu. la yàlla bëggoon moo di ñu jël mabda'ul amr bil ma'ruf wa nahyi anil munkar dégg nga liggéey ci te moo di principe bu digle lu baax ak tere lu bon. waaw amul xeet wu ko masa ba lu dul ba yàlla alak na leen. moo tax yàlla ne dañoo dëkki woon ñàkk tere lu bon dégg nga ak itam sàggan lool ci digle lu baax seen yoon nekku ci. yàlla nee na loolu ñu dëkkee woon de ñaaw na. mu mel ni yàlla jéppi na banu Israil ndax dañoo sàggane liggéeyu yonent bu mag mu di yonent yàlla Muusa. yonent yàlla Muusa dafa liggéey bu rëy bàyyee leen ndono li bàyyi ñu yàqu. waaw dem nañu ci ba topp seen bakkan ba lekkatuñu sax alal ju lew. lekkatuñu alal ju lew ñu ngi dund ci ger guddi bëccëg li ñuy lekk yépp dara lewatu ci. te bokk na ci li gën a mën a gàllankoor nit ci digganteem ak boromam feesal biiram ci lu xaraam duufal yaramam ci lu xaraam. loolu gàllankoor bu rëy la ndax bu fekkente ni sa biir danga koy def lu xaraam boo ñaanee yàlla du ko nangu. moo tax itam yàlla weeje na kilifa yooyu nga xam ne ñu ngi woon ci banu Israil bokkoon ci waa kër yonent yàlla Muusa. yàlla tudd na seen ayib ci suuratu tawba aaya fanweer ne yaa ayyuha alladina amanu inna kathiran min al ahbaari wa ruhbaani la yakuluuna amwaala annaasi bilbaatili wa yasudduuna an sabilillah. yàlla nee na yéen gaa ñi nga xamante ni yéen a ngi ci daairatul imaan yéen ñi tënku ci lislaam te gëm ko maa ngi attiré seen attention ci nañu ëpp ci kilifa yi dégg nga ci fóore yahud yeeg nasaraan yi ak seeni labbe alal ju xaraam la ñuy lekk ndax alal joo xam ne ger la rek la ñuy dunde te itam wa yasudduuna an sabilillah boo jógee nar a tegu ci yoonu njub sax ñu nekk sa gàllankoor. kon mu mel ni borom bi subhanahu wa taala mosul dañ di ànd ak dëgg ndax moom ci boppam mooy dëgg. waaw moom ci boppam mooy dëgg allahu huwa alxaq. moo tax dëggam googu nag faalewu ci kenn ndax yàlla du mbokk kenn. waaw yonent bi li muy baax baax yàlla bokkut ak moom dara. waaw yàlla du arab yàlla du juif dégg nga yàlla du espagnol yàlla du américain yàlla daal yàlla la. waaw yàlla yàlla la. principe am nag moo di taqwa. képp koo xam ne ragal yàlla ngi ci yow yàlla jël la taf la ci boppam. képp koo xamante ni nag ragal yàlla nekku ci yow yàlla bàyyi la ak seytaane. waaw moo tax yonent bi li muy baax baax yëpp nee na ndey ji cheikh la juruma kenn xaritoowuma kenn man daal njaaxaanaay lay tëdde
képp ku ragal yàlla rekk nee na may sa maam ana jaddu kulli taqiyin walaw kaana abdan xabashiya man may maamu képp ku ragal yàlla doonte jaam bu ñuul la bu jóge Éthiopie mu mel ni ci liggéeyu yahud ak nasaraan ci niñ doon trompé nit ñi daan nañu duufal seeni maqaama pour nit ñi mën leen a teg fu kawe bëgg leen mbëggeel goo xam ne duñu ko bëgg sax yàlla mi leen bind waaw duñ ko bëgg sax yàlla mi leen bind te yàlla dafa fiir loolu taxoon yàlla xas leen ndax am nañu leen gëmoon ba teg leen ci place yàlla foog ne ñoom boog ay yàlla lañu wala boog ñu bëgg leen mbëggeel ga ñu waroon a bëgg yàlla yow kii nit la rekk comme yow nitu diine la bëgg ko rekk waaye nag na nga xam li yàlla moom ci sa xol xam li yonent bi moom ci sa xol xam li sa sëriñ moom yàlla moom nga bëgg ko ba jeex tàkk ci moom moo tax mbëggeel gi nga war a bëgg yàlla moo war a ëpp bi nga war a bëgg sab yonent moo war a ëpp bi nga war a bëgg sab sëriñ kon boo demee ba nga xamante ni sa sëriñ nga gën a bëgg yàlla yaa ngi ci bokkaale gu ndaw waaw ndax ashirk asgar min dabibi naml nee neen bokkaale moom moo gën a tuuti dukkatu xorondom moo gën a tuuti dukkatu xorondom moo tax kon bëgg gi ngay bëgg sëriñ bi walla nga koy bëgg yonent bi na nga fexe ba mbëggeel googu nga diggu doomu ci gis nga boo demee Makka boo ziyaara sang bu tedd ba noppi ñaanal ko su fa toogee nar a jooy sa cëraw du ba nar faa ñaan ñu ne la wëlbatikul nga ñaan yàlla ndax kii mbindeef la rekk comme yow ndax yonent yi fi jaar yépp wax nañu ne ma ana illa basharun mislukum man kat nekkuma lu dul nit comme yéen xanaa yuuxa ilayya dañu ma déy rekk wax loo ma waaye nit laa comme yéen bu loolu dàqoo daal mag yéen a yépp kon nag nit comme yow bu ko jaawaleek yàlla mi la bind waaw bu ko jaawaleek yàlla mi la bind moo tax ni nga war a bëggee yàlla waroo ko bëggee tabarkalla leneen waaw ndax leneen mbindeef la te yàlla la moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ne xabibullah ila ibadihi yuxbibkum allah nee na ngeen fexe ba jaam yi sopp yàlla waaw yow sëriñ bi na nga fexe ba say taalibe sopp yàlla waaw yow nag nga taxaw fële ndax bu ñu soppee yàlla rek sopp la waaye amaana bu ñu la soppee du ñu sopp yàlla te yow yaay nekk obstacle bi tax du ñu mën a yegg ci yàlla moo tax yàlla ne wa min annaasi man yattaxidu min duni illahi andaada yuxibunahum ka xubbillah walladina amanu ashaddu xubban lillah walaw yara alladina zalamu id yaraw alcadaaba anna alquwata lillahi jamica wa anna allaha shadidu alcadaab إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار يالا نينا ñi jiite woon ci wàllu diine te wane wuñu yàlla xanaa dañoo wane seen bopp ba ñu jiite sopp leen lu raw nanu soppe yàlla topp leen ci seeni bànneexu bakkan ba xoolatuñu ndigalu yàlla waaye seeni ndigal lañuy xaar nee na bu fekkee ànd boobu
noonu la demee ci bakkan rek la tege yowmal xiyaam nee na ànd boobu ci xoloo rek lay mujj. waaw moom la maam borom Tuubaa wax ni kullu suxbatin li gayrillaahi axiruhu saaxi inna lillahi. nee na bépp ànd boo xam ne yàlla taxul nee na yow sama xarit yow sama àndandoo mu jëm inna lillahi rek lay doon. moo tax yàlla nee na mbindeef yooyu ñu bëgg mbëggeel goo xam ne yeyoo wuñ ko ndax yàllaa ko yeyoo. waaw bëgg nit ki ba bu la yónnee waxtu julli jot dem yonentam mooy gën a neex ci sa xol nga jullil yàlla. saa boo àggee foofu jàppal ne yaa ngi ci shirk yaa ngi ci bokkaale bu rëy. waaw moo tax Sidi Hadji Malick Sy ci benn hamziya bu mu def laa tarkanan xibbi mu ngay wax ne wa taariku awqaatin li xidmati cheikhihi ka abidi asnaamin biduni miraayi. waxul ki bàyyi julli waaye daf ne ki sàggani waxtu julli ba mu weesu te julliwu ko ngir liggéeyal sëriñam nee na kooku jaamukatu xërëm la. ba tax na su fekkee ànd bi nga ànd ak sa kilifa ànd bi du àndu yàlla lu dul àndu bakkan la yàlla nee na ci xoloo rek lay mujj. ndax bu ëllëgee yowmal xiyaam sëriñ bay njëkk a dañ talu ci taalube ba ne ko kat danga ma toppoon waaye santuma la ko kon nag loola dal tey bul ne mën a taalube ba ne ko déedéet yow kat yaa waxoon ne naa la topp te naa la toppee nangam ak nangam ak nangam. kon nag tey doo ñëw ba fii bëgg tabarkalla feeñal yeneen i tànk. su ko defee coow la bari yàlla nee na wa taqattaat bihimul asbaab nee na orma ga doxoon seen diggante ak cofeel ga dafay daal di dog ku ne nag tabarkalla di xulli sa moroom. waaw bu ñu jege yoon te woon sax xam naa ni kur fa ñante. su ko defee kon lislaam bëgg na jullit ñi ànd. lislaam bëgg na ñu wormaal boroom xam-xam yi. lislaam bëgg na ñu wormaal nitu diine yi. ndax yonent yàlla Muusa yàlla mas na ko wax ne ko defaloo ma dara mu ne ko jullil naa la mu ne ko pour sa bopp la wóoral naa la pour sa bopp la joxe naa adaka mu ne ko pour sa bopp la mu ne ko kon loo mën a def lu ma mën a def pour yow mu ne ko nga soppul ma boroom xam-xam. loolu moo waraloon nit ñi dabu yi wu yàlla ci boroom xam-xam yi di leen sopp di wut addiya di leen ko jox ndax alhadiyatu alaamatul mahabba addiya nee na màndarga cofeel la. ba tax na kon yàlla digle na pour ne na jullit ñi ànd waaye nag ànd ba na tegu ci ragal yàlla. loolu tax yàlla moo wax moo tànnal jullit bi kim war a àndal. jullit kim war a àndal moo di as-sadiq ku dëggu koo xam ne du fen du wor du wuruj te itam incarné na jikkoy jullit. loolu tax yàlla ne yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaha wa kunu maa as-sadiqin. yéen way gëm ñi yéen ñi nekk ci daayiratul iman ragal leen yàlla. su ngeen ragalee yàlla ba noppi ngeen seet ñi dëggu waaw ci seenu njullit ngeen ànd ak moom. kon tabarakallahu mbokk yi ñu ngi leen di dénk gannaaw ba ñu dénkee suñu bopp ragal yàlla ak topp ko. aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. dafa mel ni dañuy junju ne